li ngay wut ci ñi ñett yàlla nang ko am te yow yàlla ba dañ di jiitoo ka bég mi nga xam ne mooy yor kàddu sëriñ bi mooy wax ci kàddu waa sëriñ bi rek pour sëriñ bi ñun ñëpp ñu maase kon teewlu ko. auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Bachirou Lo mi jiite njabootu Cheikh Abdourahmane Lo gépp di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bis boo xam ne bis bu am maanaa la am solo lool ci kër Cheikh Abdourahmane Lo waaye am solo lool ci biir yoonu murit itam xam ngeen ne bis la boo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo ko tànnaloon njaboot gi wax ne bu ñu amee bis bu ñuy defal Serigne Daam bis yu rafet yu bari la am waaye moom jàpp na ne bis bii bokk na ci bi gën a rafet muy bis boo xam ne Serigne Touba ci ndigalu yàlla la ñëwee ganasi taalibeem di Cheikh Abdourahmane Lo kon bis boo xam ne ndigalu yàlla tax mu ñëw ganasi ginnaaw bi nga xamee ne amoon na yéene dem feneen ci meneen taalibeem bu ñëpp xam bu ràññeeku waaye nag yàlla digal ko mu ñëw fii mu séq feeg ki mu fi daaloon la mu fi séqoon ak moom waxanteeg moom la mu fi waxantee lañ ca gën a mën a wax rek mooy wane ne fii bokk na ci fi nga xam ne fi ab dencam nekk ci la bokk fi muy denc ay yëfam waxoon na ne barab bii ci la bokk xam naa ne niru na ko ba tey ndax ku fi ñëw ba dugg fi da nga xam ne àdduna dugg na fu bari waaye da nga fi yëg leneen lu dul àdduna te loolu mu am solo ndax àdduna bari na lool fu mu am da nga ba ni ma koy faral di waxee boo demee ci tubaab yi wala feneen fu mu mën a doon bu dee lu luxe rek wala lu bakkane yaakaar na ñoo ko ëppale ñëpp te duñu fóon suuf moo tax nag fooy dugg di yëg yàlla rek moo am solo te jàpp nañ ne barab bii ku fi dugg ku nekk da nga yëg yàlla kon moo tax sëriñ bi di sant ñëpp ci bi mu wootee bis bi ñëpp wuy si ko di jiital ci loolu njabootu sëriñ Touba gi tàmbale ci sëriñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général de Mouride waaye bokk ci biir kër gi bokk ci njabootu sëñ Daam Abdourahmane itam waaye mu fonk loolu cër booba lool daa ko doxal démb ak tey nam ko jële woon ci ay waajuram ya ko daa doxal kon nag bu ñu demee tey ba muy Serigne Touba daa boole ni ma ko waxe woon rek ñaari cër yépp muy cëru démb ba ak cëru tey bi yépp la boole di kilifa njaboot gi yépp kon Serigne Bassirou nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di ñaan sunu borom subhanahu wa taala jotaay boobu yàlla na yàgg te yàlla na ko yàlla defal tawféex yi la mu mébét ci liggéeyal ko Serigne Touba lépp mu liggéey ko na mu ko bëggee te sottal ko te ñu ànd ko ak moom ginnaaw loolu itam mboolem bunti këri Serigne Touba yi ñépp teew nañ fi waaye daa mel ni bi ñu tuddee Serigne Mountakha rek mel na ni yóbbaale ñépp waaye ku ne xam na ne Serigne Daam Abdourahmane njabootu Serigne Touba gi yépp ko fonk ndax kenn ku ne am na lu mu séq ak yow loolu moo tax bisam ñoom ñépp ci teew ku ci teewul sa ndaw teew na fi kon nag ñi ngi gërëm ñoom ñépp di gërëm itam
bokki sëriñ Touba yépp waaye rawatina nag ñi nga xam ne li leen andi woon ci sëriñ Touba du bokk rek waaye yàlla kese moo leen fi andi woon ñu doon wut yàlla ci moom. léegi rek lañ fi fekk njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñuy siyaare sëñ bi te mboolem yeneen kër yépp noonu lañ fi teewee muy ñi nga xam ne ñoo ko sëriñ Daam ñoo bokkoon nekk ci keppaaru Cheikh Ahmadou Bamba di wut yàlla te ñépp xam ne am nañ ko. di delluwaat itam di gërëm mbokk yi sëriñ Daam yépp niñ ko waxe woon muy ay jarbaatam ak njabooti jarbaatam yépp teew nañ waaye njabootu soxna Aminta Mbàkke gi nga xam ne ba ñuy woote tuddoon nañ leen ndax ñooy jëwriñu kër gi kon ñoom itam seen njaboot teew nañ fi ñépp teew nañ kon ñoo ngi gërëm ñooñu ñépp di delluwaat nag di gërëm itam mbokki taalibe yi ndax ku ñëw fii ci dëkk bi tey xam nga ne màggal gi wax dëgg yàlla taalibe yi taxaw nañ ci ni mu waree ci mboolem kër yépp te nag defe nañ ne lii tax ak kër dund mooy buntu kër yépp day dund te gis nañ ne kon ñu ngi delluwaat di sant ni ñu ko waxee bokk yépp ñu woote woon ci mbokki sëriñ Daam yi moo xam waa Tayba Cekkeen la moo xam waa Ndaam ak ñoom rek Louga la waaye di sant ni ñu ko waxee taalibe yi ci seen taxawaay ndax ku ne xam na ne ñoom ñooy dundal kër yu mel nii moo tax seen taxawaay ràññeeku lool waaye nag sëriñ bi di leen gën a ñaax ñu gën a farlu ci bennoo àndandoo ngir taxawu kër gi bu baax kenn ku nekk ak buntu kër boo mën a fare nga xam ne sëriñ Daam mooy bunt bu mag bi kenn ku nekk bàyyi ko xel ñu fas yéene àndandoo liggéeyal ko loolu nag sëñ bi mi ngi koy jëkke ci boppam ak rakkam mu door a wàcc ci taalibe yi rakkam yi ñi mu àndal ñépp nga xam ne mook ñoom ñoo bokk kër gi mi ngi leen di soññi ci ñu àndandoo bennoo te fas yéene laxasaayu def benn say liggéeyal sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir kenn ku nekk la lay siggil mooy sëriñ Daam ne ca kanam siggi donte moom loola def na ko ba noppi waaye waxin la ca lañ ca mën a gis ci àdduna te loola nekk ci suñuy loxo ñu war caa taxaw ñu duñ ci seen waxtu nekk kon sëñ bi mi ngi xam ne mi ngi tàllal loxo njaboot gi yépp fas yéene àndandoo ñoom rawatina nag ñuy soññi ndaw ñi te ñoom gis nañu ne am nañ taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñun ñëpp seetlu nañ ko mooy ñi ñu féete ak ndaw gis nañ leen ñu futteeku laxasaayu guddeeg bëccëg ngir lu defar ak lu jagal kër gi ak njaboot gi kon loolu taxawaay la boo xam ne ñi ngi koy seereel ñëpp di wax ne suñuy rakk ak suñuy doom ak suñuy jarbaat gis nañ leen ñu àndin woo xam ne xam nañ ne loolu rek mooy taxa mbir sotti mbooloo yi doolo yi lu mu bari bari bu tasaaroo du am solo lay tax mu am solo mooy ñu àndandoo ndax bu ñu àndandoo rek yàlla dugal ci loxoom kon nag ñu ngi soññeewaat ci bennoo gi bëgg itam mboolem commission yi nga xam ne ñoo fi nekk te war a taxaw ngir liggéey itam képp koo xam ne gis nga ci fi nga mën a taxaw nga dugg fa ànd ak ña fa nekk te fas yéene jàpp ci liggéey bi kon loolu ñu ngi koy ay kàddu la yoo xam ne ñu ngi koy soññee te mooy luy bennale njaboot gi waaye luy tax itam ñu àndandoo nos suñu bopp ba mën liggéey ndax mbooloo mu nosu itam liggéey day jafe ci moom kon nag ñi ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal njaboot gi yëpp waaye di jaajëfal it taalibe yi ni ma ko waxee woon te di leen soññi ñu gën a góorgóorlu gën a laxasaayu la ca gën a am solo nag mooy sëriñ Ndaam képp ku koy tuddoo
war ngaa fexe ba képp ku la gis mu feeñ ci yow. waaleykum salaam. ànd ak sëriñ Abibu mu Cheikh Mouhamadou Fadil ñu dalal leen ñu àggale waxtaan wi. agsi na. kon ñi ngi gën a soññee rek taalibe yépp ñu gën a farlu ci ndénk li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ab taalibeem nu fas yéene fu mu toll di ni mel. te yaakaar nañ ne njaboot Sëriñ Daam bokk nañ ci njaboot yi nga xam ne ràññeeku nañ ci lu mel noonu. bari na yu ñuy séen ci yeneen barab newuñu amu fi ndax fu loolu amul moom amut, waaye wax dëgg yàlla sunu borom mi ngi ciy musal ñu baree bari. loolu nag ñu ngi ciy gën a soññi taalibe yi ak mboolem ndaw ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci Sëriñ Daam Abdourahmane ñu gën a farlu ba melokaan woowu nga xam ne moom lañ xamee woon njaboot Sëriñ Daam Abdourahmane te mooy nekk ci li ñu war a nekk ak nekk ci ndigal. loolu fu ñu mën a nekk nañ ci sax ak lu jamono soppiku xam ngeen ne jamono ji léegi yëngu bi bari na, soppiku bi bari na, waaye li nga xam ne daal ñu ngi ciy soññee mooy kër gi dafa am lu ñu leen xamee woon ci yar, ci teggin, ci sax ci ndigal, ci fonk sariya ak xaqiiqa. kon nag loolu itam ñu ngi ciy dénkaane bu baax a baax ñu gën cee sax te leneen lu mën a xew itam kenn bañ leen a yóbbaale ci lenn ci yooyu. loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel njaboot gi yépp di nuyu itam ni ñu ko waxee sànq mel na ni sous-préfet bi agsi na fi léegi di Mansour Diallo di koo xam ne bi mu ñëwee def na ay taxawaay yu am solo ci kër gi te mooy ñëw na fi ay yoon am na ay taxawaay yu am solo it donte yàggu fi yu mu fi def te am na pas-pasu itam li ci kanam mu def fi ay liggéey yu am solo. xam ngeen ne ñoo ngi jéggulu ñu bari déggoon nañu ci bi ñuy def appel bi ñu wax ne daarul alimul xabir gii ñu nekk fii ñu nekk sëñ Touba moo ko sanc fii kër sëñ Touba la woon feene ab néegam a woon ñu baree bari ci njabootu sëriñ Touba gi it fi lañ gënee àdduna. dëkk la boo xam ne itam ragal naa ne ginnaaw Touba xëy na li fi nekk ci njabootu sëriñ Touba gu ñu denc ci barab yi gëw ma ne bari na fu mu am lool. kon dëkk la bu ràññeeku, dëkk la boo xam ne li sëriñ Touba gënoon a fonk te mooy alxuraanu karim fii la ko doon defloo di ko def ci ñi mu gën a fonk te mooy ndaw ñi ak jigéen ñi. kon yaakaar naa ne barab bu am solo la ci biir yoonu murit, barab boo xam ne mën nañu wax ne dongo yi fa jëkk sëñ Omar Mbacke Gelongal la ak sëñ Massamba ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou. ku ne xam na ne barab la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. moo tax nag bi nawet bi defee nii mu mel ni mboolem yoon yi fi jëm si yépp pour dugg ci dëkk bi foo jaar ndox ngay jaar moo taxoon ñu soññee woon. def nañ ci nag ay jéego te nit kuy am lu muy jàmbat suñ ko defee dara daa war a sant. kon nag am na luñ ci def ñi ngi sant loolu, waaye xam naa li des rek mooy dëkk bu mel noonu ni ma ko waxee am penc mu mel nii sëñ ay barab ay doomi Sëriñ Touba tëdd fi ak yi ma wax yépp yaakaar naa ne dëkk bu mat a bàyyi xel la ci wormaal ko. waaye lu ñuy séddale ci turu sëñ Touba it kenn waru ko romb te bari na nag lu ñuy séddale te kenn du ko ci boole. tëli yaa ngi dugg fu bari te duggagu fi, làmp yi léeg-léeg ñu ñëw sax teg fi ay poto ba mu yàgg ñu jël ko yót ñeneen. leneen li ci des itam mooy poste de santé ñu ngi koy dégg fu bari, xam naa comme sëñ
sama bàyyi sama xarit sëñ Abibu mi ngi ci mbooloo mi Touba ci kanam mi ngi yëngatu ci lu mel noonu xam naa dana xam ne dana fàttaliku ne kon barab bi ak ni mu tëddee bu ñu nee poste de santé amu fi xam naa dana ci bàyyi xel ndax kuy liggéeyal sëñ Touba boo ñëwee fii ak moom ni mu ràññee xàmmee li xew ak li weesu yaakaar naa ne kenn du bokk ci ñuy séddale di jël sëñ Ndaam Abdourahmane Lo te loolu nag daa mel ni dafay xaw a bari comme li ma wax nii ndax dëkk bu mel ni te tëli dugg fi dëkk bu mel nii te ay làmp bariwu fi mbaa léeg-léeg sax ni ñu ko waxee léeg-léeg ñu indi ay làmp ba pare delloo ko dëkk boo xam ne yu baree bari daal wax dëgg yàlla duñ ko ci sóoraale te muy dëkk sëñ Touba waxoon naa ne nag loolu moom xawma ku muy neex waaye du neex sëriñ Muntaxa moom waaw sëñ Muntaxa moom mënta di séddale sëñ Touba di bàyyi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo kon ku koy séddale wala ngay séddale ci turam soo ko fàttee def nga lu ko neexul kon loolu itam ñu ngi koy bàyyiloo xel bu baax dëkk la boo xam ne daal laaj na taxawaay am na nag ñu am taxawaay ñu ci ñoo xam ne yëg nañ sëñ Ndaam yëg li mu doon ci sëriñ Touba te waxoon naa ne nag lu baree bari ci yoonu murid ku koy wax tam wér soo waxee ñetti baat te tuddoo ci sëñ Ndaam yombut kon nag loolu mooy wane ne am na lu mu ca doon loolu mu ci doon nag am na ñoo xam ne xëy na dañ koo yëgut wala dunduñ ko wala ñu di ko fàttelu waaye yaakaar nañ ne cër la boo xam ne daal cëru sëriñ Touba la sëriñ Touba moo ko doon séddale séddu ko ca ndax koo xam ne ba muy ànd ak sëriñ Touba jiitu na sax muy woote yoonu murit dégg ngeen sëñ Moussa Ka nee na keroog ba muy tuddi caat ma sëñ Masamba moom moo ko sëñ Touba ko sëñ Ndaama ko sant woon kon seenu ànd dafa yàgg ba ñuy dem ba mu nekkee pataar di dem di jàngi njaañit moom la daa àndal seen ànd dafa yàgg jiitu na loolu waaye ba mu wootee itam la tee mu bokk ci ña jëkk a jébbulu te mooy ñeenteelu taalibe mooy da ko woote ba da ko faa fekkul te ci ndigalu sëñ Ndaam la nekkoon sëñ Touba la nekkoon moo ko yónni woon muy doxal sëñ Mor Jaara yitte muy doxal sëñ Mor Jaara yitte ci Sorongeen kon loolu lépp mooy wane ne ku yàgg ak sëriñ Touba la waaye ku sëñ Touba fonk la moo tax mu daaloon ko fii moo taxoon mu joxoon ko njabootam waaw njabootam gu góor ak gu jigéen ñëpp ba am sax ci biir ñi mu dëkkaloo woon ñoo xam ne fii lañ nekkoon jàng fi alxuraan ba mokkal ko ku mel ni soxna Faat Tuuti loolu yëpp di wane ne barab bi barab bu am solo la tey moom dëkk bi la ñuy waxal moo tax nu waxee noonu ndax dëkk bi nag mel na ni mat naa waxal te ñu jàkkaar loole ñi fexe ba dugg ci dëkk bi tey jii ci màggal gi ñëpp danañ maase yëg ne li ñuy wax mat naa wax ndax mbedd muñ jaar rek ndox la loolu nag yellul ci lu ñuy tudd Sëriñ Touba yellul bu ñu jàppee ne xëy na loolu mbirum waa Ndaam la wala waa Daarul Alimul Xabiir la ku xam Sëriñ Touba te fonk ko moom doo ko jàppee noonu doo ko gisee noonu da ngay xam ne rek am na lu Sëriñ Touba am di ab cëram te mu mel ni nañ ko war a jàppe wuñ ko noonu loolu nag ci ku mu doon xëy na ku mu doon ku nekk duñu wax ne diw la waaye diw moom war naa xam boppam ba taxaw ci waaw waaye li ñu xam daal mooy wóor nañu ne moom sëriñ Muntaxa lépp lu muy séddale sëriñ Ndaam dana am cëram lépp lu muy séddale sëriñ Touba du romb du jéggi du fàtte sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo waaw loolu moom mooy li ñuy wax di ko waxaat kon mbokk yi ñu ngi delluwaat rek di wax di sant itam ni ñu ko waxee sous-préfet bi waaye di sant itam sëriñ Bara Doli di député sëriñ Cheikh Bara Doli di député teewal fi Madické Niang moom itam di kenn koo xam ne ku jàpp wëlëre ci fii ci kër gi la am fi ay taxawaay yu wér di taalibe sëriñ Touba bu ñëpp ràññee itam kon ñu ngi koy sant moom it di ko jaajëfal pour bañ a guddal ndax ay kilifaa ngi ci jotaay bi noo ngi xamle ne daal dëkk bii nga xam ne moom la ñu ñi ngi xamle ne itam réew mi ñi ngi dëgmal ay xew-xew yoo xam ne
yu mat a wax la te mooy élection yi ñëw te dëkk bi jaxasoo lool nit ñu bari tiit nañ loolu nag mel na ni ñii ñaan war nañoo ñaan waaye ñii waxit war nañoo wax ba kenn ku ne sa xel delsi ba la nga war a def nga def ko fa nga war a taxaw nga taxaw dëkk bu yi ñoo ko moom wax mas naa koo bind ci fenn newoon naa ne ñun ginnaaw Makka ak Madina amul dëkk bu nu gën a amal solo di Sénégal ndax ñun ki nu gën a fonk ginnaaw yonent bi ak i saxaabaam mooy Serigne Touba fii la tëdd kon nun bëgguñu feneen ginnaaw barab yooyu ma wax bëgg gu toll ni mu jaral nu gàddaay wala ñu jaral nu wuti nationalité pour dem fa koo xam ne nag fi nga sa dëkk bi bis ki nga gën a bëgg ginnaaw yonent bi fa la tëdd dëkk boobu boo sañoon kenn du wax wala muy def lu ko taal te am na ay doxiin ak i defin yoo xam ne mën naa jur loolu nag kenn ku nekk na jël sa responsabilité moo xam ci làng goo mën a fare nga fexe ba bul bokk ci ñay taal waaye bul sababit lu tax ñu taal bul def lu tax taal mën a am itam bul def lu tax taal mën a am ndax am na loo xam ne ku ko defit bu taal amee yow la loolu nag ñépp ci war a jàpp ñii ñaan nañ ñaan waaye ñii wax nañu war a wax nañ wax itam ku jël benn koo xam ne am nga responsabilité ñu joxañ la ne la yow la waaye dëkk bi daal li ñu dëgmal lu mat a wax la ndax ni ñu ko gi gisee ak ni muy doxee suñ ci waxut mën naa jur fitna ci làng bu nekk mën na faa jur fitna te fitna nag baaxut ndax sunu borom nee na woon du yem ca ka ko taal day law ba laal keneen ku ci yoonam nekkul kon nag ñi ngi ñaan lu mën a xew yàlla na ci jàmm nekk te yàlla na yàlla sàmm dëkk bi aar ko réew mi ba képp koo xam ne daal yaa koy taal yow yàlla na nga tàkk te dëkk bi moom mucc yàlla na dëkk bi mucc te yow nga tàkk xam naa ñaan googu sax moom xaw naa doy kiimaan waaye nag bu tàkk mënta ñàkk yow ñu ko taal daal yàlla na nga tàkk te dëkk bi moom mucc su fekkee ne nag loolu nag la ko jiitu mooy woote ba kenn du taal waaye koo xam ne nag la nga bëgg jaral na la taal moom yàlla na nga tàkk yow te dëkk bi mucc kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy doon soññee ci kàddu yi di wax rek ne itam sëriñ Daam Abdourahmane Lo ku ko wax alxuraan ndax sëñ Mbàkke Buso nee na woon ñun ñaar ñëpp ay kaang lañ ay fóore lañ waaye moom daa fare ci alxuraan ja ma fare ci xam-xam ba kon nag alxuraan jooju mu fareeloon dafa tax na ñi yëngutu ci alxuraan ñëpp bëgg ko moo tax ci bisam bii lu yéeme wax dëgg yàlla am ci te mooy lu mat junniy kaamil ak juróom fukk ak ñeent jàng nañ ko fi te am na yeneen yu kaamil yu ma am man yoo xam ne bokku ci ndax xam naa sëriñ Cheikh Lo ca Cité Fadia tey ci suba woon na ma ne jàng na ñaar fukki kaamil sëriñ Modou Gueye mu ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne ñoom it seeni kaamil nekkul fii kon nag loolu mooy wane ne ku liggéeyal alxuraan fay la waaye ku sëñ Tuubaa liggéeyloo it dana la fay loolu moo tax bi mu fonki alxuraan taxawal ko ci moo tax ñu mën koo defal liggéey bu mel nii kon nag ñi ngi jaajëfal mbooleem koo xam ne bokkoon nga ci ñi nga xam ne defal nañ ko li ko gën a neex te mooy jàngal ko alxuraanu karim ñoo ngi jéggalu ñëpp di jégg kàddu gi guddi gi loo xam ne dëng na ci ñi ngi koy jéggalu ndax ci nun la sunu matadi la waaye lu ci aw yoon itam sunu tawfeexi sunu borom subhaanahu wa taala rek la kon ñu ngi delluwaat di sant di gërëm yaakaar naa ne yonent bi lii ma doon wax nii ci dëkk bi maa ngi ko doon wax di ko wax ak média bi waaye far sama ñaari waajur yi ñëw di sëñ Moustapha ak sëñ Abibu bu ko defee day mel ni xam naa ab yóbbante lay doonaale ñu doonaale avocat dëkk bi bu ñu fi jógee wasalaamaaleykum wa rahmatullah